naa da nga jël poids pourtant même mesure la de. mais yow ban tis nga bëgg. vainqueur laa bëggoon. temps yi nag dama occupé li ma war a ñëw moo bëri est-ce que dina am temps pour dem marché. kii boobu su xamante nañ te yàgg nga maa ñawal vente en ligne bi mu amee ba léegi kenn sonnatul da nga def sa commande rek gars yi indi la ko. duma jeng jaxate. non boy kii di caane ñaan jour si nga naan duma jeng jaxate. booy da ngeen con. non ciseau bi. non macha allah formation laa def nag. yow macha allah mais temps yi da ngeen raab. non justement livraison tissu yi ñuy def genre yooyu moo tax ñu xaw a raar quoi. gis nga lu ma la doon wax yow mi yaa nekk ci dëkk bi kenn dematul marché di jënd tissu. yéen si loolu ngeen di yëngu. depuis ay years. non ñu ngi ah bon ñu ngi ciy bëgg a yàgg ñu ngi ciy bëgg a yàgg. ñun daal vente en ligne lañuy def nga commande loo bëgg ñu livrer la ko gratuite. oui ah bon waaye ñu ngi ciy bëgg a yàgg. kon loolu koy lu baax la macha allah. ci ok waaw mais Boubs li nga sañse dafa rafet. merci merci beaucoup. macha allah merci beaucoup xaw ma yéen téyeer yi moom lan moo tax ngeen di faral seen bopp. li ngeen di ñëw di ko sol doo leen ko ñëwal keneen yow moom mooy loolu quoi xam naa bii moom balaa maa dem da nga koy futti ko rek jox ma. non t'inquiète yow sama waaw boy. yow ñoo far yow. ñoo far yow. client bu commandé woon tablette bi. nee nañ ko indi. nañ ko booy booy kaay la yéen a gën a ëppal nag. doo leen def nànk ma jéem a waxtaanal maay booy ma cautionné leen xaalis bi ma jox la ngeen lijjantil ko. yow mais yow ban tissu nga bëggati sax. vainqueur. vainqueur Jesner Khartoum. vainqueur. waaw vainqueur waaw mooy vainqueur waaw. ah booy nelaw nag mooy vainqueur. xaaral ma lijjanti gis. waaw dàqal mu ñëw. ban dàqal mu ñëw. yow mën nga ni chaque jour yaay encaissé yow man kañ laay encaissé. xanaa waxtaan waxuñu dara laa la wax. yéen dama ko leen fenn ngeen a xëccoo. non loolu ay formulaire rek lu ñuy gérer. lu mar ak moom la quoi. lii ñaata la. 40 000 la. 40 000 léegi ñaata kii laa leen ci. yow xamoo vainqueur lu muy jar. on sait que ay gan lañ ci quoi. kii sànq moom mooy naan def ngeen si ay yées. non loolu vente en ligne bi la quoi. waaw. mais vainqueur bi ay gan lañ ci quoi. 4 mètres la nag. 4 mètres bu ko fàttee. waaw 4 mètres ah. dégg nga waaw amul problème yow. ñoo far ah ok ñoo far. te ñii moom ñi leen di. booy de ni ñu ma sonné dañuy ñëw fi di xaarante ataaya yenn saa yi bu ñëwee ruubi ma dem ci ñoom temps yi dañoo xaw a raar nag. c'est que yow booy yow défaillant nga quoi. yow mën nga ni toujours rek yow yaay récupérer loolu dafa mën a nekk quoi. boy yow yaa muul yow lii zéro woon nañ koo pare dégg 40 000 léegi mën a génn gu dégg jat. yow da ngaa soob quoi yow toujours li moo may boole ak yow. affaire xaalis moom da nga cee boole woon quoi. yow booy yéen mel ni dama dégg ngeen di tudd 40 000. suma xar bi ngeen di jaay 40 000. non loppi du loolu. suñ benn grand moo gis xar bu ñu la jëlal 40 000 mu xam ne business bi c'est intéressant quoi léegi moo ñu jox 40 000 pour ñu cotiser ko xar. booy yéen lu tax ngeen nekk con. business la yappaate ndeek bàyyi. ah. loppi c'est que. ay wax bi mu bari waay ma ngi ko sekk ak yéen a ngeen di dem di indi keneen. chauff. ay booy jël leen 40 000 bi ngeen dem ngi delloo ko ngeen ñëw ma jox la yeneen 40 000 xanaa du bàyyi loppi. yow kay yaay loppi loolu. mais booy. booy. waaw. seen booy yu séeréer boobu fu ngeen ko jëlee. kan booy bi. ah. non kooku benn con la rek xam nga dañ bokkoon business affaire kóol genre yooyu noonu mais kooku mu kay mooyu loolu. kooku kay dof la. ah mais naka su ma ñuusu bi moom mooy dama ko waroon a ñuusu far mu ñuusu ma. keroog kay loppi moo tax maa ngi bëgg a dee. Mou Dé.